na sant yag professeur ñi ngi doon waxtane bi nga xamé né tubab bi jël na ki nga xamné mom modi mam limamu lay ñi ngi tollu won ba nga xamé ni yexina fofu nga xamné mom modi ca goré ba nga xamé ni yexina ca goré dal di fay def ay fanté lekul ba ñi nga xamné ñom la nekkalon dal di woté né ki nga xamné kat mom lañ fi indi bobu ba tay lekul professeur jërëjëf Boubacar ma ngi lay ziar ba di nuyu auditeur RFM ci Sénégal ak ci bitum rew di nuyu encore une fois la communauté laïque Boubacar deug la réaction yi bari na trop seen woté ak complément ak lu bari bari lo xam dal japp nañ ci niñ koy waxé di ziaré di nuyu bax le Khalif général Allah Diallaj Allahji Ablaye Thiaw Lay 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 ñaan yalla yalla may ko wër amin may ko guddu fan amin di ñaanal communauté bép amin rawtina nak Ababacar Lay Bass waxna la ko professeur le mo nu bolé ak ci communauté bi ak ni bare bare ak le professeur Baytir Ka ak nak Boubacar xam nga ñi ngi joggé festival national des arts et de la culture Thielouga Thielouga di nuy bu baax suñu xarit Makhtar Fall ak soxnam Afsa Fall Boubacar muy ño xam dañu sappo émission bi biñu ñëwé ñu jëk wax moy yeen mom ñun ñom mom radio bi du yeen ndaysan muy ño xamni vraiment Louga dafa doon terre de culture terre de savoir ñom xam xam daf leena ñor lool ak na tradition yi nga xamni la fa am vraiment doy war Boubacar ndaysan di ziyare domam Serigne Abbas bu baaxa baax Boubacar ñi ngi won ci effectivement bi mam limamu ak ses goré destination bi sax du goré dem ci wulon goré ndax dañ ko doon yobbu waye bi nga xamé ni gal gi ñew na ba tollu ak siñu wax beer ñi tuddu ko tay goré dafa am ben tempête bu doy war wax man lañ ko tuddé tempête waye la fa am kenn xamul lu mu doon en tout cas bateau bi li ci nekkon lepp dafa dam to ba yaxu mënatu ñu dem mais li gëna yéme moy lan mo conduire gal gi ba mu costé goré lool moy yéme Boubacar kenn xamul lan moko indi ci lañ ko jëlé duggal ko ci ben chambre bu ñox chambre numéro 11 cellule numéro 11 ci bir goré cellule bobu biñ ko fa duggalé dafa melni souf ci dañ ko don jaxé ba ben prêtre mo mo génn ni leen gëm gi bu ngeen ko gënël fu mu nek île bi waxuma la île bi mais liko wër lepp dana yaqku donc Boubacar muy lo xamni fa la jëkke woné kem tan bu doy wa rawatina nak wax nañ ko sank fan yam fa tok nga xamni ñam duggul ci timi ñam mu gën leena jaaxal encore est ce bu ko neexon ben fan la fay def ñibbi ci ndax ñoñu paré won nañ ci mom ni dañ koy gënne ndax ñamé wuñ waye li ñu nane coloré tafsir Abdoulaye Diallo mi nga xamni mom moy talibem ca nekkon fa mi bëggoon ko tey mom motax mu du dem mukk bayyi tafsir Diallo fofu lolu bokk na ci valeur culturelle yi nga xamni jappalé nako tam muy ngor ak coloré gi nga xamni def nako ci goré muy lo xamni am na importance trop ndaysan waye xamna ni amna fa liñu wax capital de sympathie manam nit ñi dañoo muju ñom ci seen bop wut ci ko wax nañ Michel Sen bi nga xamni manam kilifa la ci Boubacar Joseph Ndiaye bi nekkon conservateur maison des esclaves du Corée ak ñeneen ño xamni ay famille yo xamni tay ñom ñepp dañoo wëlbeutiku fekk ci Imam Seydina Ali Mamou fam nek mu dem ba jaaxalat leen ndax tey bi dafa melni dafa muju yeme parce que tey bi dafa muju talib yi di yok fof lolu nak doon lo xamni Boubacar du lo xamni dañ ko lambu ndax dafa nek ci ay téré yuñ bind ndax nit ño xamni ñom la andalon ak ñom dañu bind ci ñom ku melni tafsir Njalanda Gueye bu teungé nga xamni nekkon na imam ratib desan ku melni tafsir Abdou Gueye nga xamni éminent grammairien la deg alcorane lol nga xamni nekkon na secrétaire mam sidina limamu mom mo doon bind li ñi wax les sermons manam bi nga xam doon nako def ci juma ji ak li nga xam ni daan nako wax yeb ak yete yi daan def ak correspondance yi nga xam ni lettre yi nga xam ni moko doon tek ci wolof ak nak Boubacar Cheikh Makhtar Lo mi nga xam dafa bind ben tire nga xam ni mi ngi ko def ci la vie et l'œuvre de sidina limamu lay traduction française bi mi ngi nekk ci bulletin de l'IFAN bulletin numéro 3 série B juillet 1972 ak nak Boubacar benen téré bo xamni professeur Atan Sila bi nga xamni yag nga dégg turam mu bok ci communauté bi deugal momit def nako tuddé ko le Mahdi Seydina Limamou Lay ak nak tafsir Abdoulaye Diallo momu ñu doon wax légui nga xamni interprète la won ci jamono colonisation
nga xamné arrêté won nañ ko ak mam sidina limam on momi tam yakarna ni ñu am solo luñ ak nak boubakar tafsir jibril gueye nga xamni momi tam exeget manam ñi nga xamni ñoo doon tekki di manam alcorane di ñoko doon tekki lu bare bare ñoko doon tekki waaw ñoko doon tekki diko jangalé nga xamni mom moy wayjuru imam sahir gueye bi nga xamni ñom dem na ci terem bin na ni li jaaxalon nit ñi ci goré jaaxalon nit ñi ci dakar moy mam sayyidna limamu dafa muju rab yi nga xamni ño nekkon ci xamb yek yu mel nonu da ko don xex aha lolu moko gënalon sonal aha mais boubakar dafa melni kep ko xamni dañu muju buñ la ci fajj do wër waye bu yëkëté loxom rek bu la téggé loxo bu téggé loxom ci sa bop nga da di wër lolu bin nañ ko ci ben lettre bo xamni mi ngi daté di 4 septembre 1887 nga xamni ñing ko adressé clairé bi nekkon directeur de l'intérieur bu dakar dem nañ bani dafa am luñu wax magnétisme ndax fu mu yëkëté loxom bu ko téggé ko feb rek day daldi jox def est ce lolu bokkon na ci li nga xamni mom tam boubakar lu yéme la won ndaysan goré gogo nak boubakar dafa am leneen lo xamni aussi am na fa parce que bi nga xamni manam am na fa ñetti wër mo wax la sank ni la bu ne bu ko neexon ben fan la fay def waye colère tafsir abdoulaye diallo motam mu tok fa dañ ko defal no lieu no lieu bi manam ku wax gilbert devalon moko signé waye biñ ko signé boubakar bi sayyidna limamu jogé di ñibi fi wa goré yépp dañu andando nak melni tejj dafa am melni dal lu doy war am na fa lo xamni bëgguñu dal mu def ndaysan joyo yi ñi nak tejj seeni kër vraiment goré def solidarité bo xam doyna war trop trop ndaysan ba dafa yokkat benen fan yandu fa ak ñom sayyidna limamu libéré nañ ko mu togaat goré ndax coléré ndaysan ndax ciofel go xamni population yi am nañ ko ci mom ci bam ñëwé premier jour ba dernier jour non lañ def ndaysan de dakar toguñu won ndax dañ dan jël salu bi di ñew population yi fu nek lañ doon jël diko fekk ci fofu ak goré mën nañ ñu wax ni sax goré au-delà de d'une prison au-delà de japp bi dafa nek ba gendarme retraite spirituelle boubakar retraite spirituelle wa parce que tay bo don xol li nga xamni mom lañ ko japp goré dafa am ben valeur spirituelle bo xam da ci am valeur spirituelle bi moy lam fa yoko lam fa def ci digënté mak borom mom lam fa def ci digënté mak nit ku ñul parce que wax na leen li leen fi de dañ ci daan japp ay jamm waye nit ku ñul de dañ fi joggé bo man ndomba tank nit ku ñul kenn xalatu ko bobu kenn xalatu ni dañ nek ay député ñom Senghor wala Lamine Gueye wala Blaise Diagne mais fofu la taxaw ni le nit ku ñul fi lañ ko toroxale waye dina fi sigi go xamni dana dem ba yirif ay tubab lool amna tay boubakar deug la nit ñul amna ñuy liggéey ño xam tay amna ci ay servante wala ñam ñuy leen di liggéey ño xamni ay tubab yu wax dal lañ ndaysan kon mom bokk na ci li ñu wax négritude xamni MFVR moko créé Léopold Sédar Senghor jappalé ko ci ak ñeneen mon nañ ni Seydina Limam c'est le précurseur de la négritude c'est important wa lolou yakar na bokk na ci valeur yo xamni def nako ci goré def nako ci Sénégal def nako aussi ci njabotam ñuy lay ziaré bu baax encore une fois le khalif général nga xamni wax na la rek ni la bo dugon kërëm jarul ngay wax la rek tourndo rek doyna professeur wa boubakar tubab bi lan moko nakari won ba mu né faw mom mu jël ko dem yobbu ko fenen boubakar tubab bi ciobaram taxulon mom ci bopam dé mais li ñu wax na on est jamais prophète chez toi wax nañ ko kéro waaw sayyidna limam dafa ñew taxawal ni la ilaha illallah ci milieu bi mu ko don def nek milieu bu hostile parce que boba xamb yi ak lolu upp na fi doole lepp ñoñu laxaso ak tubab bi parce que tubab bi bëggulon ko kennal yalla tubab bi bëggulon ay regroupement tubab bi bëggulon nit ko xam dafay taxaw nit ñi diko fekk ci parce que limu def ci yof def ko ci malika def ko ci fenen population yi diko wër lolu kepp ko ma sa yor mbolo rek tubab bi dalay daldi ragal rawati na nak ñi nga xamni ñoo fi nekkon wër ko di bind tubab bi diko jaxase ay mom lolu aussi bokkon na ci li nga xamni ñom dañ koy genn rek fagaal ko encore une fois goré nekkulon destination mais gal gi mo tocc waye dañ ko dun yob donc je crois que là c'est des éléments importants yo xamni war na ni encore une fois tubab bi lu ñaaw lu ne def nako ci Sénégal ndaysan lu ne def nako fi ndaysan gis na ni Khadim Rasoul bi mu yob won fa amu ci ndab ndax yobbu nako waye mom de na waron di tukki xamna ni dañ koy jël waye mission la ron dox munena and ak ñom limu def ci mission bet signature loon bo xamni signé nako mu dem def ko ba ñew ki yam goré kon yaakar na ni amna lu am solo lo xamni ci suñu mat ni aussi yaakar na war nañ ko jangat war nañ ko jangale war nañ ko xamlé
parce que lima la waxone rek Boubacar yakarna Sénégal dafa am nit ñoo xamni il faut ñu gën leena xam waaw ñi ngi joggi Louga barki dem nañ ci Palais Bay ci li ziaré Boubacar deug la ziaré barabu Serigne Sam ziaré ci Aladji Djili Bay deug la nga xamni mom itam lima la waxone rek def na ci Sénégal lo xam dootu fayati muko ndaysan bëgg na nak Boubacar suñu émission yi di ñew waaw am ko xamni Boubacar Sénégal gep dañu anando ci choix bi muy ki nga xamni mo fondé Dara Koki ki fondé Dara Koki muy Serigne Ahmadou Sakhir Lo Serigne Ahmadou Sakhir Lo Boubacar Koku